Sénégal day fi mu ne mi ngi ci niir goo xam ni maar day taali 24 heures yéen kaay ne ma lëndëm na réew mi lëndëmee fi mu ne yàlla bu ko sunu ëllëg lëndëmee l'enquête ko dajee nan kon tension yi kay fi mu toll nii nañ ko lamb ndax nag yëngu-yëngu yi mën naa déborder à tout moment tribune yéen kaay naan kon lépp ci complot ak dossier boo xam ne dafa daal di widd dara amu ca yéen kaay bi dee média bi naan man atteb Ousmane Sonko la ma nga war a am te chambre criminelle ba niki ëllëg diggante nag dàq audience ba ak itam féewaloo waaye tam waxante lu ñaaw diggante accusé yi lu ne mën naa am à tout moment ca tribunal bu Ndakaaru vox populi naan ko déet at bi kay jàpp naa ne dañ koy dàq ba jëmi jamono tribune yéen kaay naan kon en tout cas boo maytul ay yëngu-yëngu daal di am diggante Ziguinchor ak Bignona mën a amit fu ne ci réewum Sénégal 24 heures naan kon xel yi teey na fit yi toogatul Pastef ci boppam ma ngay woote dajaloo ci askanam moom APR naan nguurug Sénégal waxal ci lii état de droit dafa war a am ci réew mi sañ def gi daal di jógee ci réew mi yéen kaay bi ne ma fi mu ne ñi ngi xam daay goo xam ne maar day taali ñee bu ñuy woote ndaje ñi neen ñu naan ndaje nañ ko tas te lu ne nag mën naa judd ci woote yooyee cercle dafa la ko yéen kaay bi woote xam le ni démocratie ak dëgg-dëgg dalu réew mi fi mu ne mi ngi daal di tënku ci fiil gu sew goo xam ne waxuma la safara rek waaye matt mën na ne ko tàppit yóbbu ñii bu ñu naan force doit rester à la loi sañ-sañ ak doole yoon na ko am ci réew mi ñeneen ña ca wet ga naan force doit rester au peuple sañ-sañ ak doole askan wee ko am jaxasoo googee war a tax nag fi mu ne ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ak opposition bi war a delsil seen xel waxtaan seen biir ut saafara nag ci ñaari fan yi nga xam ne Sénégal mi ngi ci bëgg soobu te mu nar a metti lool l'enquête quotidien naan kon coowal Sweet Beauté la coow la nag mooy ndax Ousmane Sonko dana dem wuy ji yoon am déet su soane ma ñett yi de moo taxaw ci kanamam moom Ousmane Sonko mu daal déqi ay jéego demal boppam ci tribunal bu Ndakaaru wala it bu lankee ni du wuy ji ñu jébbal ko ab ordonnance de prise de corps boo xam ne dañ koy patamee andi Ndakaaru wala it ñu àtte ko te du teew moom Ousmane Sonko te loolee buñ ko defalee dana métti ci moom wala l'observateur naan tey war naa dem ci kanamu greffier bi daal di xaatim xam ne ni suba dina ñëw ci procès bi bu ko deful nag juge bi mën naa toog fa mu toog ne andi leen ma Ousmane Sonko turbine yéen a kaay naan kon lii lépp ci àtte boo xam ne ab complot la ak dossier boo xam ne dafa vide le quotidien naan en tout cas wàññi gi moom commencé na te wàññi gi tey jii lay daal di commencé ci Ousmane Sonko dana dem ci greffier ba am déet réew mi quotidien naan kon en tout cas patriote yi moom ñëpp nga ca Ziguinchor ndax dañu leen xamal ne dañuy patamee Ousmane Sonko jàpp indi Ndakaaru week-end bi ñu bëri ci waa Pastef dem nañ kër Ousmane Sonko Ziguinchor fa lañ fanaanee xoole ba bët set nee ñu ngir sàmm kaaraange pro ay leaderu Yewwi Askan Wi it ña nga foofee ca Ziguinchor ngir taxaw ko tribune yéen kaay naan man lii lépp ci complot ak dossier boo xam ne nee ñu dafa widd critique yéen kaay naan man ëllëg la atte ba fi mu ne daal dinañ koy nemmeeku ci réew mi waaye ëllëg nag lu ne mën naa am ministre Abdou Karim Fofana ci yéen kaay bi naan xam ngeen Ousmane Sonko yéen la jàpp di foowe seen xel yi muy lambeer ci atte bu njëkkam baag Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko dafa ni lii apo la jàppee ko apo ba demul wuy ji ñu atte wat ko daal di koy daan Ousmane Sonko tey dem na déposer recours ca ëttu attekaay bi gën a kawe waaye yoon woo xam ne wuy ji woo ci ndax gëmoo ko loo cay demee di defi recours lii nag mooy wax ñaari wax ci réew mi vox populi naan en tout cas gaa yaa ngay ar Ousmane Sonko ba maar day taali le peuple ko di jee daal di xëy samp laaj ba mooy ndax Ousmane Sonko dañu koy waaj a jàpp ndax fi mu ne nag lépp taxaw na lépp ma ne la ngir wane ni Sonko mii dañu koy patamee indi fii ci Ndakaaru tribune yéen a kaay naan waxtu woowu moom Bougane Gueye Dany ma nga ca Paris gannaaw ba nga xam ni bokk na ci marche F24 fii aljuma ci Ndakaaru samedi gi moom Bougane Gueye Dany ma nga woon ca F24 ga ca Paris moom jiital gëm sa bopp naan président Macky Sall fi mu ne dafa soppi réew mi ci anam woo xam ni gaa yaa nga naan accam réew mi fi mu ne Bougane Gueye Dany naan bu doonub jéeg la ndaw jéeg bu lamb cam président Macky Sall yàqal na suñum réewum Sénégal naan sénégalais ca Paris xippi leen ngeen xool ndax réew ma ngeen fa bàyyi woon bu ngeen demee du ngeen ko fa fekkaat réew mi président Macky Sall caxatee na gëm-gëm yi soppi xar kanamuk réew mi ba maar day taali te naan leen soppite gi nga xam ne war naa am ci réew mi ëllëg yéen ñii suñu ndawum réew mi yéen a koy andiwaat démocratie bi nga xam ne patamee nañ ko tàbbal géej Bougane naan leen yéen a ko mën a yeewaat ci réew mi mobilisation bi nga xam ne def ngeen ko ngir nag apprenti dictateur bi ngeen xamal ko ni Sénégal yéen ay borom wéyal leen ko xamal ko ni bëgguñu président boo xam ne day yàq suñum réew xamal communauté internationale bi ne kayit président Macky Sall fi mu ne daal dinay sëngeemal démocratie bu réewum Sénégal Bougane naan leen ñeenti téeméer ci détenu politique ñoo xam ne am fu nu far dong tax président Macky Sall jàpp leen mi ngi Sénégal Bougane naan leen président Ousmane Sonko ak waa Pastef ña ngay jeexal seen parti bi ndax ngëm-ngëm ci wàllu politique Bougane naan xiiroo ngaayoo mën na am waaye man gay la ma gëm moom moo di mën nañu xiiroo mën nañ ko def ci jàmm ak salaam waaye tam ku ne mën a bokk te naan kon Sall leen laa lay xam ñëpp am droit participer ci présidentielle 2024 bi sauf yow kese yaa mënul samp sa ndënd te yow kese la sénégalais dul voter 2024 moom gay naan coow li ngëm-ngëma te sunum ngëm-ngëm moom moo di président Macky Sall ma ne la duñ ko bàyyeeg Sénégal gii mu tàbbal ko géej sur soit
Ba naan la tàbbi géej kay mooy diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Diaz wala it diggante Ousmane Sonko ak Khalifa Babacar Sall yéen kaay bi naan man naar bu ndaw bi lu mu wax ci berkel bi la ko déggee te Barthélémy Diaz mooy wax ca kaw la nga xam ni Khalifa Babacar Sall xalaat na ko ci Ousmane Sonko ña nga xam ni ñoo ëpp ci taxawu Sénégal dañoo jàpp ne moom Khalifa Babacar Sall Ousmane Sonko mënta weñ loxoom ni ko doo dialogue moom Pastef fan la nekkoon keroog ba nga xam ni moom président Macky Sall dafa ni maire bu Ndakaar ba woon Khalifa Babacar Sall doo bokk ci élection xaaf naan lan mooy système lan la ñuy tamee ñi bokk ci système bi xanaa ku bokk ci système bi sax nag moo mën a xeex système bi tribune yéen kaay naan maan en tout cas xeex président Macky Sall ku système am ma nga woon ba F24 ba ca Paris direct news ne ma boobu it APR bu France daal di dañuy investir président Macky Sall ne ko yow yaay samp ndënd fayallaahu Mamadou Talla ak ñamu àndal ci yéen kaay bi naan budul président Macky Sall gisuñu nag candidat geneen koo xam ne APR mën na koo am ci réew ndax sañ-sañu beneen quinquennat da ko fay am le mandat yéen kaay naan man waa appel 3J xam leen nañu ne Aminata Lo Dieng candidate la ci élection présidentielle 2024 bi moom Aminata Lo Dieng mi nga xam ne nee na saraax ci lang fas yéene samp ndëndëm ci présidentielle yi naan dialogue politique bi nan ca dem mu doon dialogue bu sincère dialogue boo xam ne ku ci nekk buñ ca génnee mën nga caa gis sa bopp turbine yéen kaay naan man Pape Sow coordonnateur Sénégal sunu yitte it loolu la wax xam leen na ni fi mu ne réew mi toll na foo xam ne pencoo ko daal di koy waxtaan mooy solution bi ñay wax naan demunu ci dialogue ñu ngi ci erreur Pape naan dialogue bi dafa dem ba nekk exigence ngir ña nga xam ne ñooy soobu ci langue politique bi ci réew mi turbine yéen kaay naan man booba bu ñii di gàmmu ñii di raas dem coow daal dinay juddu diggante Ibrahima Ndiaye bu Ageroute ak ña nga xam ne ñooy waa Ecotra source aane ma maa ëpp doole maa ci xam leen kaay ma nettali la Ageroute nag dafa bëggoon jël chantier boo xam ne pont la boo xam ne dañ ko waroon defar jam ñaajo entreprise sénégalaise bii di Ecotra moom moo yoroon chantier ba war a defar pont ba tàmbali na sax liggéey ba moom Ibrahima Ndiaye caxatee mbir mi jébbal ko benn entreprise matière SA boo xam ne ma nga ba France yéen kaay bi naan maan moo ne Ecotra fukki milliards ci suñuy koppar jot na koo def ci loolu te liggéey ban ca jot a def moo tax sax président Macky Sall jot ci TER bi délégation générale bu promotion bu pôle urbain bu Diamniadio ak Lac Rose Eiffage ak TER bi ñoom ñëpp rafetlu nañ liggéey ba nga xam ne tàmbali woon na foofee diggante Touba Toula Kër Samba Kane waaye itam liggéey ba nga xam ne fuqatee nañ ko ci boucle bu kanu laay jébbal ko entreprise chinoise loolee wane na xët-xët yi nga xam ne am na diggante Ibrahima Ndiaye ak Abdoulaye Sylla bu Ecotra turbine yéen kay naan kon wax jee fi ne fi mu ne kay dañoo jël ay entreprise yoo xam ne bitim réew la ñu nekk jël leen jagat-jagatee teg ci bopp entreprise yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi te di ci góorgóorlu maar day taali le peuple quotidien naan boobu ay sénégalais ngi góorgóorlu ci réew mi xoolal ma Isaaxa Diop mi nga xam ne nee ñu mooy meilleur maire ñetti yoon ñu tabb ko Isaaxa ministre bi nga xam ne moom la ñu yor lépp lu jëm ci wàllu mbënd mi banlieue ba daal dina koy sargalati gannaaw ba muy sargal ay doomam xamal ko ne yaay maire bi gën ci banlieue bi bu ñu jéggee 44% yi nga xam ne ñoo la tabb moom maire bu Pikines yéen kaay bi naan maan soppi na xar kanamu Pikines waaye tam boo waree Pikine ak maire ya fa nekk Isaaxa daal la ñu gis ne dëgg-dëgg ma nga ca liggéey ba 24 heures yéen kaay naan maan boobu conseil départemental bu Kaolack ma ngay jàppale ay étudiants am ngir njàng mu ñoŋ waxtu woo xam ne Walf Quotidien ma ngi may xamal ni Sénégal ma ngay lebi milliards yoo xam ne la muuru ca suuf day buñ leen ko waxee maar day taali libération yéen kaay naan maan MFDC parti ba féeteeg jakaay daal dina ñuy wéer ngànnaay laas yéen kaay naan lu toll ci 200 ak juróom fukk ci combattant di ñu doon xeex ca Casamance daal dina ñuy wéer seeni ngànnaay xam ne xeex amul njariñ tribune sport naan kon lu mu metti bu leen fàtte ni ci kan xale yi nga xam ne magunu fukki at ak juróom-ñaar Sénégal ma ngi ca final diggam ak Maroc lay doon waaye tam lu mu metti ba ngeen fàttali ko article 27 jàppale nit ni ki démb Barça ñaar fukk ak juróom-ñaareelu trophée championnat bu Espagne jël na ko ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.